أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. لا يزال المرء عالما ما دام في طلب العلم فإذا ظن أنه قد علم فقد بدأ جهله. mbokk yi sàkku xam-xam nekk na lu am solo loo xam ne kenn waru ci jóg diirab yaa ngi dund. kon ñu farlu ci bu baax a baax ndax dara ëppul njëriñ xam-xam. xam-xam moomu nag du doy moo tax Hakim ba ne nit ki fi ak mi ngi takkoog sàkku xam-xam du dañ di nekk borom xam-xam. bu demee ba njortoon nag moom borom xam-xam la na yëg ne ak réer dugg na ko, foofu la tàmbalee réer. kon bu kenn jàpp ne yow yaay borom xam-xam ba tax laa naagu. saa yoo xëyee nekkal ci luy dolli sa xam-xam. bu dee nag yow leer na xamagoo dara moom rawatina. kon yàlla ñu yàlla defal tawfiq ak taysir ba lépp lu ñuy may xam-xam ñu bañ ko romb, lépp lu dox suñu diggante xam-xam buñ ca jëm. wallahu taala alam.